jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV xibaar yi ci gàttal ñu nemmeeku ne kii di njiital parti réew mi ñu gën koo xam ci Idrissa Seck moom kat indi na ay soppite ca partem boobule ndax daal gannaaw ba mu defee ab plateau ni ki démb rek ab plateau télévisé daal di cee yëkkati ay kàddu mu mel ni ki nga xam te ni moo nekkoon deuxième vice président bu parti réew mi ñu gën koo xam ci Yankoba Diatara moom kat daanaka rek bokkul benn yoon gis-gis ak ki nga xamante ni mooy Idrissa Seck ca émission boobule ba tax na nag kii di Idrissa Seck daal di mujj rek daal di koy remplacer ki nga xamante ni mooy docteur Abdoulaye Ndoye ba fi ñuy wax ak yéen fi mu ne nii docteur Abdoulaye Ndoye moom mooy deuxième vice président bu parti réew mi bu Idrissa Seck ci fàttali rek ñu nemmeeku ne samedi bi ñu weesu kii di Idrissa Seck daanaka rek doyadil na bu baax a baax ñaari ministre am yoo xam te ni ñu ngi ci nguuru Macky Sall di kii di Yankoba Diatara ak ki nga xam te ni mooy Ali Saleh Diop daal di leen di doyadil humilier leen bu baax a baax kii di njiital parti réew mi nag ñu nemmeeku ne ba tey ji fi mu ne ni yeyul yàb bi jëmale ci li nga xam te ni mooy candidature am ci élection présidentielle bu 2024 mbir ma leeragul ca kenn xamul day bokk wala du bokk ndax yéeyagul benn yoon daal di cay yàbbi la muy def daal du leen rek lu dul du wiiri jaari ndaari ci noonu nag ñu daal di nemmeeku ne moom Idrissa Seck moomu soppiteem boobu daal jëmale na ko daal di ci ki nga xamante ni moom mooy Yankoba Diatara daal di koy ne seppet fa mu nekkoon daal di fay teg ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Ndoye mbokki li moo nekkoon li gënoon a fes ñu ngi leen di ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba beneen incha allah. circonstance bi mais Ousmane Sonko jeunesse bi ñoo ko may bopp. jeunesse bi ñoo ko topp te la jeunesse c'est l'avenir d'une population ñun ñooy avenir parce que ñun ñoo yor doole ñun ñooy takk jabar ñun ñooy ami doom ñun ñooy mën di liggéey kon ñun ñoo topp Ousmane Sonko 95% de cette population là jeunesse bi topp nañu Ousmane Sonko ñu wax ko ñàkk ko wax Ousmane Sonko la ñuy nooyee comme kii il a réussi son pari Ousmane Sonko il a réussi son pari moo tax ma ne leen gis nga waa Macky Sall yi di wax ak ñoom sax vous attardez là-dessus gis nga li yàlla def na ko ci Seydina Ousmane Sonko ba pare patriote yi noppal leen seen bopp Sénégal am na benn jour ma def live benn Gambien mu yëg ci sama live muy wax ne Sénégal chance bu ñu am xamuñu ko xanaa xamoo ñun ñoo xeeb Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko tous les pays d'Afrique rêveraient d'avoir un Ousmane Sonko chez eux et Ousmane Sonko il a commencé à faire des Ousmane Sonko yéen ngeen foog ne le Mali là il s'inspire de qui des discours de Ousmane Sonko Burkina Faso des discours de Ousmane Sonko Guinée des discours de Ousmane Sonko même s'il n'ose pas se l'avouer mais man dama bëgg xam lan mooy crime mu Ousmane Sonko pour que ñu diaboliser ko bëgg ko wax doomu Casamance mais un Casamançais il ne mérite pas de nekk président de la République mais Senghor il était catholique dafa nekkoon président de la République pourtant sëriñ yi nekk ñëwoon nañu ànd ak Senghor may ko doole et pourtant Senghor il était méprisant Macky Sall lu muy déroulé nii yëpp li Senghor bind lay déroulé histoire Senghor lay déroulé ñun ñi juddul woon ñun ñi fekkeewul Senghor dem leen ngeen laaj seen yaay yi seen papa yi kan moo doon Senghor dem leen ngeen gëstu Macky Sall lépp loo xam ne Senghor da ko bindoon waroon ko doxal en temps di noot ak liggéeyal tubaab bi moom la Macky Sall di eggale Senghor la Abdou Diouf ak Macky Sall c'est des colonialistes c'est des complexés c'est des Français seeni archive la ñuy dem di ko jëli di ko lire di ko xoolal di ko ñëw di ko adapté Macky Sall loolu lay dund ak ñun yéen mënoo leen comprendre nee naa leen Abdoulaye Wade sax tane na Abdoulaye Wade tane na ndax Abdoulaye Wade il a montré et il a démontré que tubaab yi duñ ma noot moom ba mu njëkkee toog la fi génne base militaire français ba pare Abdoulaye Wade bu daan waxat président France danga koy gis da ngay gis ne xoolal du leen may dara da leen di weñ kon patriote yi man je me dis le plus difficile on l'a réussi vraiment Ousmane Sonko li ko yàlla may ko kenn
c'est pas un homme politique, il a jamais fait de l'école politique. Mu ñëw jàll plus fort Forest en 2014 yàlla may ko muy dem di dem par sa franchise ak dugguwaayam xoolal continuer liggéeyam di bind ñu koy découvrir nank ba histoire Adji Sarr xam nga ñoom lan mooy man nee naa Macky Sall mooy def campagne Ousmane Sonko parce que la majeure partie man seede naa ko man am na benn patriote bu ma doon waxal nee na ma carte membre bu Pastef xam nga kañ la nit ji commencé ko di ko jënd ba cellules yi di exploser coowu Adji Sarr Ousmane